salaamaaleykum mbokk internet yu Medina TV ginnaaw bi ñu leen nuyoo mbokk yi bi yoon dañuy jubali ca conférence des leaders du Benno Bokk Yaakaar ginnaaw rek waxtaan wa nga xamante ne ña ngi ko doon amal ci njiitu réew mi waaye rek ki nga xamante ne kon moom mooy président de l'Assemblée nationale monsieur Moustapha Niasse kon moom moo fa yëkkati ay kàddu ginnaaw rek décision ba nga xamante ne ñu bëri ña ngi ko doon xaar rek samp baaraamu laaj di laaj ne kon kan moo war a wutu ki nga xamante ne moom mooy président Macky Sall 2024 kon mu mel ne ndogal ba tàbbi na ginnaaw rek bi mu waxee ci mbir ma daal di wax rek ne kon ki nga xamante ne moom lañ tabb mu war a sax janoo ca élection 2024 ya Amadou Ba la loolu nag nekk décision boo xamante ne rek bettul ñu bëree bëri ndax ñu bëri doon nañ ko wax ginnaaw bi nga xamante ne kon Amadou Ba gis nañ ko mu allié wu ak président Macky Sall di def ak moom liggéey bu am solo waaye itam mu def ko premier ministre am boobu ak léegi tam mu nekk ci wetam kon mi ngi noonu mbokk yi xibaar boobu rek lañ doon jàllale di wane ne kon ki nga xamante ne rek moom mooy wutu président de la république sa élection 2024 présidentielle ya kon Amadou Ba lay wuyoo